ma wara am gan ni ko fompal ma sa bi ma dem dakar te ñew amuma lijeenti mu ni du ko fomp fan la ko tek fan la sa jëkkat tek lool yow wala mo dañu tek mo bëtt lan la tek ba man sa naw la sa dereet la ci lan jappé ma ni nga jappé sa bop am wala lan mo tek bëtt bi da nga du ma yow sama jëkkat am da la metti ci benen bi moy kaw du sa fomp ka ndax yow yabo ma sa man ñëmé ma ñëma wo ma fomp lo di fomp lo sama jëkkat wana musa fama dañu xam ko dëkk nak lo ba yewé ala la yewé ba xol sama jëkkat bu mu neex fa nak ko ay fofu ay sa jëkkat mom moy kan sa jëkkat na manam an sa jëkkat da bay xol ba mu neex ko ma tek won na mu won nako sa jëkkat da bay xol bu mu neex ko courant bi ma koy fay sa jëkkat dox bi muy sango ma koy fay sa jëkkat lu mu fi lek sama xaaliss la ko lu ba mu lay xey ma am luma def ni ko fompal ma sa bi dama ay gal da ko wara fomp te bañ ci tek ba sa xam nga lu fi lek da ko wara def da koy resse jam na lu mu ñor xam fa la koy def bu ko def baax ba waay merde waay ma ci waay bëgg na bëgg na ñatt jom la bëgg na ko non la ko bëggé ko pompe lo dal loolu la am ni ma lay wax bu ma waré liggéey lo gas pax sa dama koy gas lo ko def nak ba baax na du ko def do ci mën dara ba waaw waaw dina ba du ci mën dara wala lo bëgg ñu dem ci genn kër gaang leen di xéñ de genn kër gaang leen di xassaw xunu xassaw xunu genn ci biti genn la sa di baka ci biti sa ba dama ni man ngeen ko ba baax na xamul ni nga fanan lolé bu la tukko wolo di ba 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 yalla ci ko la say wax nga jere jef yalla bax na taw fi la ne ci keur gi dafa ko di def ko leex ñak jom la do ci mën dara ñak jom la dawa ñak jom ko morom goor ebeta la wa bax na ñak jom la di moko def ñak jom la di taw jira lu mën fekk ma nga may doy mo wodi lolou la doy mo wodi dama lay wo man soxla dama lay wo par la force sama keur nga ne dama ne kon xal batay jog bu ci ak kay nga marki marki sa kan bu ma benen bi ci kok moy yow sa jar yow sa keur gi lan la xana yow man la bokul nday fa man ko defal sama jikkar sama jikkar ñen ne man na ne ci keur bi bobu legi febar han di len romba gauche ak droite xana neena bu febaré bu mënu wax nday mënu ma wax yow bi ba jara am nga affaire defini ci sa vérité té bo xamanté bo wowe ne dina la ko dal han lan nga fo ko lan nga fo neena lam la ba jara wa ba jara lay bay taxaw na ci mom ko tay ba jara mom sax légui lam moko da lolou mu ko ñëw buñ heure biñ ko waré wax dinañ ko wax ma ngi def ak mom ma ngi di deglu ma ngi waxtan ak mom te limay wax ak mom nekul ma la wax yow da may deg da nga regle Moustapha sofu nga ma jur dom nga xamal ni fo lekku nga bayima nga may ma sama jamm ak sama salam ah fo lekku su nguur ci keur gi da jeex fo lekku motax da legui luma wax ak lolu way duma wax ay bu tonduma sax nga ni fi ni Moustapha rek ay ak mo lo gën ci keur gi jere jef ndax dina fompe sama sax jere jef jere jef yalla baax nga nañu ñaan yalla waxul kenn dara sama dom gi tam nga yag ko def yalla waxul kenn dara nena mom dina ma ko lako dal wala ma set la koy def ma xam ni lo wax baax na nan ci ag nan ci ag am yow ko xala bu nuru mom mo yakku na rek da am ben am ben respect suma nekké sama jëkkeur ci biir neex da am sa xol ko ci dañ nekk fa mel ko lek ndax mer nga yow continuer la fi mel ko lek na la sax pa na la sax pa mer nga yow ci xala kel xamul num doon mer nga yow ci xala kel xamul num doon da koy rek mer yow ci xala jeex la lan nga fop ci xala jeex bu goor ndax sama ko mu ko tay ci su ko dé mom ay dama sa way dama may yakam yow yow bindal dom nak day fam yaay dina jur dom ba pare dom ji taraay ko fek yaay ji ka yo bu yak moy limay meuna def mi yow tay ya taraay ko sama amour yaay ak sama amour papa taraay ko ko sama papa bu xamone bo juddo ni ngay ñak jom wallahi bu lay gëdde du la tudde may meuna ndax may meuna meuna tudde fa am jom la sama papa woro no la tudde jaagi wala tudde la soow nga xamane bo turo dan lay fam nga jeex nga yor ko ci biir keur gi mu nek rek amul jaay ci amul beccak yow day wax lu dul tudde bi tudde bi tudde bi baxna tudde bi baxna ah bu ma def ko jaagi taka thank you.
ngay ci dara do tok dama dama ngay nga jog do bu wo cheikh may sa gu say daw yaay may mo faro ay da nga faro nek bol ci melni wax man yow yaay da nga sagal waw da nga dox yow wala xana yow nga do laaj laaj na ci say ñu hol waw xol na waw no yow lo hol soy na lek nek de billahi wallahi xay dina la ko fay dina la fay xali wallahi nek ko sa amas lek ko mako de ko sa lek sama wax wena deug la kay da ko mo may ci soufa lay def def lo tay na eh bindai wala dina la fay yow ko yam ken keur fa ko yeb man yow façon moy la yow ben façon kay dama la bëgg laaj ba xam comprimé dou da xam wala ya say dama koy naam daw la yeur mo rek faal yeur mo rek yow ko mo la xalé ci yeur mo man ma koy fay wa yeur mo de waxa faal dina la ma koy fay dina la fay ma koy fay yow dina la fay yow da ngay wër wa yow sunu ahmu ci dou la laaj baye cheikh may sa ngay dalal dama lay nek baye cheikh may dama lay nek na fel buma ko waxe rek parna pour ngang xamna lo ke yo xam nga lo yo yaay yi tere te way deug la wala ko bor man ko foré nga xam bal yaara may do de jom la nan deug la ngay ba nga may fay dina la fay bo ñe keur gëna la fay wallahi dina la fay yo de buma ñe ci keur gi fayo wa yaw wa do do ko defal jeul ko dal sayo ya ya ah mara ay nga xane di nga fay wal yaram waw han waw mo fay allah xam do sa bon na leer jaajeuf musuma ah